am mbégte gu mag a mag ci ñëw seet si la ziyaare si la tamit te di la ñaanal yàlla may la wér gu yaram gu dëgër te guddal fan yi lool ba nga matal liggéey gi nga xamante ne nas nga ko fii di ñëw tamit ci tànku président de la république waaye di ñëw tànku doom di ñëw tànku taalibe di ñëw ngir sàkku ñaan ci Sénégal sàkku ñaan ci Sénégal sàkku ñaan ci yàlla oyofal yan gi nga xamante ne natoo nañu ko def nu njiit ci réew mi nga xamante ne yaakaar gu rëy lañu gàllu suñu loos ni ñu tegoo nag réew yàlla natoo ñu ko noonu la leen natoo tamit ci wàllu diine ga jaami yaakaar leen lool bàyyi leen seen bopp tamit kon waxtaan mënta ñàkk suñu diggante ndax lu ñuy def rek lu ñu war a yëgoog yéen la ngeen jiital ci seen ñaan dolli ñu ci seen xalaat digal ñu ci loo xamante ne mënta doon leneen lu gën ci réew mi ñu jëfee ko tamit ngir njëriñ ci réew mi loolu moo taxoon bi ñu doon def sax campagne électorale bi amoon yéena lool ñëw fii waaye rek ñu xam ne gàllankoor mënta woon ñàkk ndax depuis jamono joo xamante ne li ngeen di naafila di ñaanal réew mi di ñaanal taalibe yi day tax mu xaw a am xat-xat ñu doon moytu lool tamit jóge ci meeting rek jaar fi ak mbooloo mi mën na am sax mu doon lu nuroog lu salfaañe li nga xamante ne santaane nga ko ci dëkk bu tedd bii waaye bi ñu toogee dañu wax ne balaa ñuy génn di dem fenn bitim réew rawatina ni ñu fa waajal tànk yi dinañ doon ñëw ba ca yow sàkku ñaan ziar la masawu la coono gi yëpp te di la feddal na liggéey gi nga xamante ne suma nga ko fii ñun dinañ ci taxawaay gi war xam nañu ne ci li nga nekk ci wàllu jàngale bi rawatina ci université bii nga xamante ne lu ñu soxaloon la ndax daf fi am sax loo xamante ne dañ ko fiy jàngale mu doon lu jiitu ci li ñu bëgg a def ci réew mi muy wàllum mbéy mi ak leneen loo xamante ne ñu ngi ko fay jàngale te mu doonoon mébét ci ñun ci ñi nga xamante ne jàngee nañu la ko arab ñu bañetee soxla dem bitim réew pour motal seen jàng ci li gën a kawe lii di tamit ndox mi ci Touba te ku wax ndox mi Touba wax nga ndox gi ñuy naan waaye wax nga tamit ndox mi nga xamante ne bu tawee jafe-jafe dina ci am lii nekk nag ci doomu aadama alhamdulilah rabbil alamin macha allah fii ci Touba war na tax ñun ñii féetewoo nguur am responsabilité tamit fexe ba nit ñi dëkk ci Sénégal ak béréb bu ñu mënte nekk waaye rawatina fii bépp jafe-jafe bu ñu am ñu taxaw ci saafara ko ci nu ma gën a gaawee moo tax li war yëpp ci taxawaay ci nguur ci liñ mosta def dinañ ci taxaw incha allah ba lii problème mu ndox ci Touba mooy bi ñuy naan ak bi ñuy taw di sonal doomu aadama yi fi nekk dinañ ci taxaw bu baax a baax a baax kon xam naa rek duñu guddal lool waaye pour tënk rek Mbàkke li ñuy wax mooy liggéey bi nga sumb Touba gis nañu ko te bëri na fan yu mu féete boo ñu ci woowee dinañ nekk ci wet boo ñu ci woowul dinañ ci nekk sa wet ndax xam nañu ne li ngay def defaloo ko sa bopp jaami nga koy defal sëñ Touba nga koy defal ak ñi nga xamante ne yëpp dinañ jóge fu sori ñëw fii fekk fii liggéey gi nga xamante ne moom nga sumb ci dëkk bi kon fi ma tàmbalee rek laay jeexale mooy ñaan yàlla mi nga xamante ne dara teewu ko mu may la wér gu yaram gu sax dakk guddal fan yi lool ba li nga xamante ne suma nga ko nga eggale ko ak jàmm ci alhamdulilah rabil alamin ndax xam nañu ne ci bismillahi rahmaani rahim nga ko yëkkatee kàddu yi jëme ci ku ci ganam gi nga xam ne ci dogalu suñ borom yàlla def na tey mu jiite réewum Sénégal président de la République di Bassirou Diomaye Faye ak mboolem délégation bi ñu àndal bépp bàyyiwuñ ci kenn tudd nañ ko léegi
ñenn ñi di bokk moom liggéey bi njëes yi ak njabootam di doomam nekk ci biir dëkk bi sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci dëkk bi nga xam ne jóge nga fa sori ñëw fi ngir xam li sëriñ Tuubaa doon ci réew mi xam moom cër bi mu am ci réew mi nee na loolu nag yëg na ko kon mi ngi lay ñaanal bu baax ci masuwaliya bu réy bi nga xam ne moo tegu ci saw loos di jiite Sénégal suñ borom kattanal la defal la ci ndimbal ba yaakaar ji nit ñi am ci yow nga àggale ko moom nag koo ko xam ku ne xam ne day jëmm joo xam ne dara itteelu ko lu may lislaam dara itteelu ko lu may taalibi Sëriñ Tuubaa yi dégg naa ci làmmiñam ay yoon yoo xam ne maa moom yàlla rek a toog bu ñu waxee mu ne nit ñi dinañuy wax waaye fale moom yàlla koy def te loolu mooy allahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tanzi'ul mulka man tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal khayru innaka ala kulli shay'in qadir kon loolu xam na ko xam na ni nit ñi yaakaar a tax ñu teg la fi kon mi ngi lay ñaanal suñu borom yaakaar jooju yàlla bu ko yàlla tas ndax di la dénkit kon kàddu yi moom dalal jàmm lay doon ci dëkk bi ndax dëkk bi moom sa digg ak ñoom jërul dellusiwaat ndax cër niñ la def ak ni ñu ànd ak yow loolu mënu su ko weesu li nga wax ci kàddu yi dégg na ko mooy yitte yi nga xam ne moo gën a farata ci dëkk bi mooy ndoxum naan mi ak assainissement bi mooy li fi gën a jàmp yàlla def na xamal nga ko sa bopp te Serigne Saliou Mbacké daa wax ne nguur gu amagu ñeent fu guddi kenn du ko teg soxla kon nag yaakaar naa kuy door agsi foofu nga toll kon Serigne bi li mu lay dénk rek mooy nga xam ne këram di kër Serigne Touba mooy réew mi ñi ne ci réew mi ñëpp ak njabootam lañ ñi ci di jullit ak njabootam lañ ñi ci taalibe Serigne Touba ak njabootam lañ ñi nga xam ne yàlla def na bokkuñ ci lislaam it ak njabootam lañ kon nag nee na nga xam ne njaboot googu yi nga xam ne ñoo ne dëkk ci biir réew mi lépp loo leen jëfal rek moom nga ko defal kon moom na nga xam ne foofu la ne di la ëmbalu yiw di la ëmbal jàmm di la ñaaral di nga am yàlla mi nga xam ne mooy tànn moo la tànn teg la fi yàlla suñu borom defal la ndam di fàttali rek kàddu yi nga xam ne président bi la jiitoon di président Macky Sall di ko sant moo itam ndax yàlla def na bi muy dem tàggoon na sëriñ bi ñaanal ko waaye kàddu yi ko sëriñ Sidi Mokhtar waxoon tamit bàyyi ko ci Cheikh Abdoul Ahad mi la koy fàttali dafa waxoon ne nit ñu yore kër ni la ñu yore réew mooy lu na nga nangu ko wuti te fexe ko am te nangu koo séddale dëggañ cee néew la kon nag loolu rek moom lay dénk ci njaboot gépp ngir xam ne yaakaar jooju la nit ñi am ci yow te xam ne la Serigne Saliou waxoon Abdou Diouf rek kàddu yooyu moom la lay waxaat ndax da ko waxoon ne ko sama yitte du jege waaye bu accès dana mat soxla waaye jëpp yitte ju ma lay teg ju ne na nga xam ne lu ma bokk ak ñëpp lay doon te maa ciy gën a néew le kon Serigne bi foofu la ne ndax yàlla def na man seere laa ci ñi fi jëkk nekkoon fi di président bi fi bàyyi ko nekk na fi ba jóge fi Serigne bi mës a dégg soxla su boppam lu mu ko wax rek du jëm ci taalibe yi la yow mii fi toog itam man nga ko tàmbalee ci bis bii nga xam nga ko njëkk gis xam naa ne ba sa mandat jeex doo dégg yite boppam moom yite taalibe yi rek loo defal taalibe yi daal xamal ne defal nga ko loo defal dëkk suñu Tuubaa bi rek xamal ne defal